auzu billahi min ashaytaan irrajim bismillahi irrahmani irrahim barkeb borom tuba assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki julli di mbokki taalibe yi ñu dellusiwaat fii ci daaray jaalibatul maraaxib ci liggéeyub sëriñ alxaaji mbàkke xaadimul xadim ñi ngi woon ci jataay texe tey ñu war a jël xaajum ñetteel bi. xaadimul xadim moo ko doon dajale ngir leeral lenn ci ay dégg-déggam ci yenn waxtaani sëriñ tuuba xaadalahu llaahu maxtaaralahu yàlla na ko yàlla nangu ci barkeb sëriñ tuuba xaadalahu llaahu maxtaaralahu kon xaajum ñetteel bi ci jataayi texe fii la tàmbale auzu billahi min alshaytaan arrajim wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha min alshaytaan arrajim rabbi a'uudu bika min hamazaati shayaatini wa a'uudu bika rabbi an yaxduruun bismillahi irrahmani irrahim allahumma bi haqqi wajhillahi taala alkarimi salli wa sallim wa barik ala sayidina wa maulana muhammadin wa alihi wa sahbihi salaatan wa salaaman wa barakatan taxuudu biha li cheikh alxadim maxtarta wa radita lahu fi lxaali walmaali awnaka yaa muciinu wa bika nastain ulaika alxawmu laa yashqa jalisuhumu is yaksibuuna almuridina saadaati ñu ñëw ci tomb bu njëkk bi sëriñ tuuba xaadalahu llaahu maxtaaralahu mas naa yónni sëriñ fàllu sàll ak sëriñ mor jobbe jóob akum naar ñu jóge gànnaar jëm si ci réew mi di dox booba ay téere lañu doon jënd si ba ñu jëndee yépp ba mu des benn ñu wër amul ñu delsi bi ñu agsee sëriñ bi ne leen xanaa téere sàngam moo leen fa yàggal ñu ne ko waaw sëriñ bi génne ko wan leen ne leen dama ko yàkkamti woon ba mi ngi nii siiw na ñu ñëw ci tombum ñaareel bi sëriñ tuuba xaadalahu llaahu maxtaaralahu mas naa woo sëriñ mor jobbe ak mboolem ñi àndoon ak moom ca xumaag ne leen loolu wolof di wax rafetal soow mi dugge jabi laa bëgg ñu def ko rafetal soow mi dugge jabi laa bëgg ñu def ko tey bu leen neexee ak bu leen naqaree danaa leen yóbbu ci yàlla subhaanahu wa taala siiw na ñu ñëw ci tombub ñetteel bi mas naa am ku nuyu sëriñ tuuba xaadalahu llaahu maxtaaralahu mu ne ko noo tudd mu ne ko muhammad mu ne ko kuy sa wayjur wu góor mu ne ko abdullahi mu ne ko kuy sa wayjur wu jigéen mu ne ko aminatu mu ne ko foo dëkk mu ne ko midina gii ci saalum sëriñ tuuba xaadalahu llaahu maxtaaralahu ne bërit dugg ca biir mel na ku ànd ak xaal di génne lu bari di ko jox ba mag ñi ne ko demal ndax daa mel na ku soppiku bi sëriñ bi ñëwee naan anamu ñu ne ko dem na sëriñ bi naan lii gën a nuroo daa di yëgg suuf siiw na ñu ñëw ci tombum ñeenteel bi am na ku ñu mas a tudde sëriñ tuuba xaadalahu llaahu maxtaaralahu jox ko mu nekk fa ab diir sëriñ bi wàcce ko mu dellu fa mu dëkkoon dem ba sori way juróom sanc fa lu mat juróom benn fukki bunti kër fekk ko fa mu am fa ay weer faatu te bàyyiwul doom ñu ñëw wax ko sëriñ tuuba xaadalahu llaahu maxtaaralahu mu ne leen ku ngeen may tuddeeti na fekk muy ku ngeen gërëm ndeyam ndax ku ngeen ma tudde danaa def ci moom loo xam ne liggéeyum ndey mënu koo maye waaye liggéeyum ndey ab téeñ la te daraglu yàggul siiw na wax nañ ne kookee ndeyam daa xawoon a doy waar lool wallaahu aalam ba tey li ngay xam ci biir nettali bi moo di kuy def loo man ci lu baax daa di koy def te doo ko nëbbu mën na laa jural gàtt fan ndax itam lu mu baax ku xool xam ne sunu borom subhaanahu wa taala moo ëpp ñëpp kàttan te gis nañu ni muy def ci ay jëfam ak li muy bind ndax nit bala moo nekk mag bay sottal dara diir bu yàgg lay doon wallaahu aalam ñu ñëw ci tombub juróomeel bi sëriñ ëlsey njaay nee na am na yoon woo xam ne bi ko sëriñ tuuba xaadalahu llaahu maxtaaralahu di ñaanal da ko ne bu ngeen delloo seenu jaamu yàlla na ci alhamdulillahi ëpp ndax am ngeen loo xam ne seen xel mënu koo xam ba ngeen di ko bëgg muy man mii siiw na kon ab jaam lépp lu mu am war na caa sant yàlla subhaanahu wa taala
rawante nag loo xam ne daa rëy lool. loolu moo waral sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaar lahu bi mu jigee ci géej gi nga xam ne am na li mu bëggoon lépp ci ay xasiidaam wala lépp sant sunu borom la. ba tey ñun ñii di ay muriidam am nañu loo xam ne moom sax amu ko kon war nañoo sant lu bari lool. waaye dañoo gën a xam yàlla sunu borom subhaanahu wa taala ak la koy bégal ci xeeti wax. moo tax bu ñu jëloon am mbindam mooy gën ci ñun alhamdulillahi fopp. sëriñ bi nag xaadalahu llaahu maxtaara lahu ay teggiinam daa bari lool ba li muy leeral yenn yi day néew ak di bañ kenn yàqu wala muy ñaaw njortu. ñu ñëw ci tombub juróom benneel bi. sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na ndaxam moos nit ak nit danañu yegg foo xam ne lu ci naqareeti kii naqari ka ca des, lu ci kii bëggati kii bëgg ko. foofa nag àgg naa fa ak saa borom lépp lu ko naqareeti rek naqari ma. wér na lool lu mel ni bind na ko ci ay xasiidaam lu bari wallahu aalam. ñu ñëw ci tombub juróom ñaareel bi. am na taalibe boo xam ne daa amoon joom ju jigéen bëgg mu dem kër mu gàntal. ca jamono booba mu siyaat si sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu. sëriñ bi ne ko Mahmoud ana njaboot ga ñetti yoon mu ne ko ñanga fa. sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaara lahu ne ko bu ngeen delloo lu ngeen leen di sant su ko ca kenn nangoo gërëmaleen ko yàlla te xam ne yàlla amu ko ci njabootam. siiw na kon biir nettali bi dégg nga ci ak kéemaan akuk jàngale. kon war na saasu ne ñuy xam ne moomuñu nit ñi binduñu leen ci leen moom bindi leen mooy yàlla sunu borom subhaanahu wa taala. donte ñun ñooy seeni baay wala seeni ndey wala seeni sëriñ taxul ñu war a not kenn ci ndigal. ñu ñëw ci tombub juróom ñetteel bi. nee nañu sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na bu masaana gis pettaaw te mooy tëni danaan nañ ko yóbbu ba foo xam ne jàpp nañu ne Tuubaa du fa àgg ñu suul ko fa ndax fa yàquk saytaane yam fa la tàmbalee jëm kaw. siiw na ci biir loolu da nga ci dégg ne lu mel ne seetlu ak lu ko nuru moom taxul ñuy wax. ba tey gépp kilifa goo xam ne gis na lu ñu war a wax war na caa wax ndax ñun ñëpp jaami yàlla lañu. jaamu ko ak topp ko mooy li ñu indi àdduna wallahu aalam. ñu ñëw ci tombub juróom ñeenteel bi. sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas naa wax soxna Fajja ne ko soxna Faati lixlaas gàtt na waaye gàttul ay mbir. su ngeen demee ci guddik ajjuma ginnaaw bu ngeen jullee gee def leen fatiha ba mu yegg ngeen julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama jàng ñeen fukki lixlaas julliwaat ci yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama daa di wax ne jàngal naa ko jullit yi faatu yépp ak yi dund yépp ak yi juddoogut te suñu juddoo nara doon ay jullit. su ngeen ko defee jullit ba njëkk a faatu ba ci ba mujj a faatu ku ci ne dana am yoolum ñeen fukki lixlaas. te ku ciy def loolu ba dem yowmal qiyaamati kët loo mënoon a séq ak doomi aadama bu la bëggee téyit sunu borom ma ko naa bàyyil kooku mu dem mbaa yàlla la. ndax kooku kat daa farlu woon bay may ñi mu nekkal di yóbbante ñi fi bàyyi ko di batale ñi dikkagul. siiw na képp koo xam ne sunu borom subhaanahu wa taala tudd na sak farlu ku farlu nga. bu ñu xoolee li ko waral itam moo di tudd yàlla ak ñaan ci loolu la nekkee ku farlu wallahu aalam. ñu ñëw ci tombub fukkeel bi. sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na àqi ñaari wayjur lu yeex a wàcc ci doomu aadama la. ku ci bëgg sa àqi ñaari wayjur wàcc la del def foo sëlmale assalawaatul xamsa nga jàng fatiha benn yoon lixlaas ñetti yoon falaxe ak naasi gu ci ne benn yoon jàng ayatul kursi yi julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam daa di wax ne jàngal naa ko sama ndey ndax kuy ñaanal ñaari wayjur ndey ngay jiital ndax mu ëpp àq ci doom. boo ko jàngalee sa ndey ba noppi jàngaat ko ne jàngal naa ko sama baay lii ku koy def ba dem barzaq doo am àqi ñaari wayjur ndax dana mel ne yaa ngi doon dund ak ñoom di leen liggéeyal liggéey ba gën a rafet. siiw na ñu ñëw ci tombub fukkeel bi ak benn. sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu bi mu jaamoo sunu borom subhaanahu wa taala ba àgg ci moom dana ko waxal loo bëgg mu ne ko abdullahi. sunu borom ne ko waxal li nga bëgg ndax fii nga toll ku fi masa toll day am ñu nekk ci gannaawam
sëriñ bi ne ko li nga may jox bu ci loo ma sa jox kenn bokk loo xam ne da nga ko joxati nit bu mu ci bokk sunu borom ne ko waaw lu sunu borom yëkkati mu ne ko ndax mas nga koo jox kenn mu ne ko déedéet mu ne ko ndax da nga ko joxati kenn mu ne ko déedéet mu door a jël siiw na loolu mel na ne waxtu ne moo waral ñu yéemu ci sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu wallaahu aalam ñu ñëw ci tombub fukkeel bi ak ñaar sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu ku masaana takk ñaari jaaro ñëw ci moom du la ñaanal wér na loolu moom li ci am moo di sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu daa doon koo xam ne ak fonkam lislaam doy na waar lool moo tax lépp lu ci waay safaane da koy daal di xamal loolu ci ay waxam wala ay jëfiinam su ko defee ñu xam ne góor dañuy tere muy takk ci xaalis lu weesu benn jaaro wallaahu aalam ñu ñëw ci tombub fukkeel bi ak ñett sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na alquraan waxi sunu borom la ku ko mokkal te doo def li muy digle doo bàyyi li muy tere sunu borom mën na koo dindi bam set tàbbal la safaan ba waaye sama xasiida yii sunu borom xamal na ma ne rus naa fekk ku ci mokkal wenn bayit mu di ko xeet ci moom di ko tàbbal sawara siiw na daa mel ne sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu li ko sunu borom subhaanahu wa taala may lépp bu nekkul ci ay mbindam itam li ci ëpp ca la nekk ay may nag noonu rek lay mën a mel wallaahu aalam ñu ñëw ci tomb fukkil bi ak ñeent sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na alquraan day sàllu buur ku ko war te doo ndawal buur bu ñu la fekkee ca kaw dana am lu war ci yow daa di wax ne li kulli abdin min alqur'ani suuratuhu wa suurati min kitaabillahi tanzilu siiw na xam naa ne lii du soreek li ñuy wax alqur'an mooy werdu xutbu zaman njiitul jamono su ko defee wax ji jar naa xamaat bu baax ndax day nuru ne dalay tere jàng alqur'an te du loolu lim bëgg nga xam ko moo di jël alqur'an féete woo ko bu wér a wér mu mel na aw werdi ci yow daa am ñu ko jagoo ndax bu ñu fàtte ne jaamu bu nekk am na xeetu jaamu yàlla bu ñu ko tànnal wa innani abudul mawla bihi abadan za xidmatin li shafiin juuduhu diyamu fa tuuba li abdin yabudullaha rabbahu bi tartiili qur'anin azimin yaxi karba ñu ñëw si tombub fukkeel bi ak juróom sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na xeetu jaamu yàlla yépp gu ci ne gis naa saytaane ñang na fa dédd damp ñawaayam mu wan na ginnaaw bam des xasiida muy zikrullaahi wassalaatu wassiyaamu walxajju wazzakaatu siiw na kon li ñuy war a xam mooy julli nekkul jëmm ju ñuy daj waaye jëmm ji julli mooy sell wala mu ñàkk a sell naka noonu jëf yu baax yépp sëriñ bi nag ku ko xam ne li mu doon jëmale ci sunu borom àgg na fa sell mën a yem loolu moo tax saytaane set ci wecc wallaahu aalam dédd mooy lu ñu wërale dàmp mooy boole ñu ñëw ci tombub fukkeel bi ak juróom benn am na ku mas a jébbalu ci sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu ca Jolof mu ne ko war ngaa sant yàlla bu baax mu ne alhamdulillah sëriñ bi ne ko war ngaa sant lu ëpp loolu mu ne ko nu may def sëriñ bi ne ko danga naa alhamdulillahi alladi axrajana min adulumaati ila nuur siiw na yaa man yara gayra alilahi rabba wa gayra afdalil wara muhabba nadaa min sadrika rabbi nuura kun bil muniri taaliban munira fa bashir zawil islaami bi aajilan wa kun muniran bi al islaama anta muniru ñu ñëw ci tombub fukkeel bi ak juróom ñaar sëriñ jéeri waa daan mas naa ñëw ci sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu ànd ak fukk ak ñaar ci ay doomam yi mu tudde sëriñ bi ñu agsee ku ci ne sëriñ bi jox na la am mbubb solal ko teg loxoom ci kaw boppam ne leen séedal leen ne ëllëg yowmal xiyaamati bopp bii rekk la yàlla wuyu siiw na lii li muy xamle mooy cërub ñii ak cërub sëriñ jéeri rahimahullaahu taala wallaahu aalam ñu ñëw ci tomb fukkeel bi ak juróom ñett sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu bi mu wàccee sëriñ Abdurahmaan Lo ak sëriñ Ibra Saar ak ñeneen ñu bari ne leen làq ngeen ngërëmul yàlla ak yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam ak sama ngërëm sañatuma cee lëggéeyloo kenn kem ni ma ko daan lëggéeyloo
ku ne na wax la mu bëgg. bi loolu jàllee sëriñ bi daa gisaat sëriñ Abdurahman laaj ko lu ko teree dem mu ne ko bi may jaayanteeg yow dama laa waxoon àdduna ak allaaxira te àdduna jeexagul. sëriñ bi ne ko Abdurahman lii nga wax boo ko waxutoon da nga ma bett ndax yow maa moom sëg dund bokkoo ñee siiw na. mbooleem nettali yi ngay dégg ci sëriñ Abdurahman yépp li muy tegtale mooy daa bokk ci ñiy mottali liggéeyi sëriñ bi wallaahu aalam. ñu ñëw ci tomb fukkeel bi ak juróom-ñeent sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas naa wax sëriñ Aliyu Ture xamal ne jëndal naa la liimaan lislaam lixsaan ak sax ci ñoom ci sa borom subhaanahu wa taala ba tey moom naa leen moom gu sax siiw na. sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaara lahu moom diine moo tax ku ci nekk moom nga ci nekkal ku ko bàyyi nag boppam la ko bàyyil wallaahu aalam. ñu ñëw ci tombum ñaar fukkeel bi sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na sëriñ Aliyu Ture sunu borom subhaanahu wa taala fegal na la lori sa juróom-ñaari cër àdduna ak allaaxira. sunu borom te jël na la bunti sawara te du ko tijji mukk. sunu borom subhaanahu wa taala dox na sa digg ak bépp kaso. sunu borom may na la doo bokk ëllëg ci ñu dul dugg ci gaalu ngëm. sunu borom tijjil na la juróom-ñetti bunti àjjana te du ko tëj te duggoo ba noppi ak képp ku ànd ak yow siiw na. lii lépp li muy tegtale mooy bégalug sunu borom subhaanahu wa taala day def sunu borom subhaanahu wa taala bu xasee bay teral ab jaam mbooleem teraanga yi day daje ci moom. sëriñ bi nag sunu borom moo koy waxloo di ko noppiloo wallaahu aalam. ñu ñëw ci tomb ñaar fukkeel bi ak benn sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas naa wax sëriñ Aliyu Ture ak sëriñ Mët Jëw Faxa sunu borom subhaanahu wa taala may na leen ci seen liggéey bi loo xam ne amu leen ko woon ba ñu leen toggee jëf ba tey jii muy loo xam ne ñu bari ci jaamu yàlla yi bëggoon nañu ko siiw na. sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaara lahu li muy wax lépp man li ma ciy dégg mooy mboolem lu baax daa nekk ci biir loxoom moo tax soo koy liggéeyal day mel na yaa ngi def lu baax lépp te it da ngay am lu baax lépp ci biir loolu ci ngay xam ne ku ko bañ mënta def lenn loo xam ne sunu borom dana ko nangu noonu itam la ko bindee wallaahu aalam. ñu ñëw ci tombum ñaar fukkeel bi ak ñaar soxna Xawwa Buso mas naa wax sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu sëriñ Fàllu ak sëriñ Aafiyatu Ñaŋ fa ñu nekk ak lakk da leen faa sonal lool ba lakkaale dund ba. sëriñ bi ne ko tuub ko ab dund fam nekk ak lakk àggu fa ba di ko lakk siiw na. loolu yi danañu gën a dolli ak wéetal sunu borom subhaanahu wa taala ndax ñun dañoo jàpp ne am yi moo ñuy dundal te déedéet li ngay denc fi mu ne sunu borom séddale na ko sax ba noppi ku ci ne bind na wàllam ci li nga yor jàpp ne yaa ko moom. baraana loo yor jàpp na yaa ko moom fekk ne keneen lay wër sëgëm wallaahu aalam. ñu ñëw ci tombub ñaar fukkeel bi ak ñett am na ñaar ñu mas a ànd siyaar si sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu fekk ko fu wéet te roqe ci kees yi sëriñ bi ne leen nu ngeen def ba yegg si ñu ne ko di def li ñuy digle di daw li ñuy tere ba yegg si sëriñ bi ne leen nu kër gi def ñu ne ko fees dell sëriñ bi ne cëy ka ma doon liggéeyal jaayante wu ma ca woon ak moom loolu ñetti yoon dama ko doon liggéeyal rekk te yàlla tax rangooñ ya génn ba fastoo ca sikkim ba siiw na. fastoo mooy jàppaloo kon sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaara lahu dañuy yebbu wér di ñu xamal ne képp kuy jëf da ko war a sellal te yàlla tax lu ko ca yàlla fayee nag mu sant wa mallaahu bi xaafilin amma taamaluun. ñëw ci tombum ñaar fukkeel bi ak ñeent sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na dee leen ziyaar si ndax bu ngeen ñëwee te waxu leen dara it seen cër yi bu ci ne dana ñëw fi man jàmban ma xaajoom dellu siiw na. war nañoo xam ne jëmmi doomu aadama léppam am na ak yëg akuk dund yaram yi it dañuy wax moo tax war nañ di bàyyi xel bu wér lu mel noonu looy def saw yaram da koy xam te say cër dañu lay séede ëllëg wallaahu aalam. ñu ñëw ci tombum ñaar fukkeel bi ak juróom sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas naa wax sëriñ Daam Abdurahman ne ko sunu borom bu doon kuy jeexal bu la fayee jeexal mu ne ko kon am nañ fa dara sëriñ bi ne ko déggoo li ma wax bu doon kuy jeexal bu la fayee jeexal mu ne ko kon defaat nañ ko addiya siiw na. mën naa am sëriñ bi li tax mu koy wax loolu
bëggoon mu def noonu moo tax wallahu aalam. ñu ñëw ci tombum ñaar fukkeel bi ak juróom benn sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu bi mu jugee ci géej gi ba ñëw ci maam Cheikh Anta ca ngan googee mu ko doon gane bis waxtu gee daa jot mu ne nañu woo taalibe yépp ba ñu dajee sëriñ bi ne leen ni ngeen xam ne sama tukki bi sama borom jox na ma ci mbooleem xéewali àdduna ak àllaaxira yéen murid yi dama bëgg ngeen xam ne lépp lu ab jullit war a am ci àdduna da ngeen ko am lu ngeen gisul xam leen ne maa dox seen digg ak loolu te ab jullit waru koo am ci àdduna siiw na alhamdulillahi rabbil alamin ala xadimi xayril alamin bari na lu waay di jàppe xéewal te boo ko seetloo xam ne du xéewal xéewal mooy lu lay dimbali ci jaamu yàlla subhaanahu wa taala ak sori li la sunu borom tere wallahu aalam. ñëw ci tombub ñaar fukkeel bi ak juróom ñaar am na ku mas a jébbalu ci sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu ba ko sëriñ bi nangulee laaj ko loo bëgg kooko ne ko fajuk aajo sëriñ bi ne ko fajuk aajo nii nga def la fi def si léegi ba noppi laaj ma fu may ne ma ne ko fépp fu ab murid nekk te nekk ca lam war a nekk na nga ko fa fekk faj aajoom te bul ma tàggu siiw na. loolu mooy bayit wi muy wax raamal xuyuura zawul xayraati wa hiya jarat ila xiyaaril wara wal jëryu ilaanu wallahu aalam. ñu ñëw ci tomb ñaar fukkeel bi ak juróom ñett sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas naa yéex a julli si suba bam tàmbalee leer naka mu ñëw ñu lexaam mu jiite bam sëlmalee wax ne xanaa li ma def tey jaaxal na leen ñu ne ko waawaw Mbàkke sëriñ bi wax ne na ngeen sant yàlla ndax fa ma nekkoon sori na ca kaw lool ndaxam maa nga doon wax ca fa ma nekkoon naa leen kooka di noddu Mor Jaxate sama noddukat baa waaye ni ngeen sant yàlla ndax la ma fa doon wut lépp am naa ko te mooy texe képp ko aju ci man àdduna ak àllaaxira bam ma ko defalee ba noppi dama xamal ne li ñuy xàmmee ku bokk ci yow nag mooy képp koo xam ne bu ñuy jàng say xasiida day bég te tàggalikook sagoom day bég ba tàggalikook sagoom siiw na. war nañoo sant war a xam itam bu wér mboolem li ñuy am ñun ñi ko topp ci ay mbindam la ko def loolu muy wax ci tàggook sagu moom dañu ciy rawante ni nga xamee ne noonu la texey rawante wali kullin darajaatun mimma amilu wallahu aalam. ñu ñëw ci tombub ñaar fukkeel bi ak juróom ñeent sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu am na bis mu wax ne nañu ma wool mbokk yi ak taalibe yi buñ ñëwee nañu def ñaari xaaj mbokk yi féete nii taalibe yi féete nii bañ ko defee ba noppi mu daldi ne bismillah dama bëgg a waxtaan ak yéen taalibe yi dama bëgg ngeen dimbaleel ma sama mbokk yi ndax mbokk yi kat man rekk lañ am ba muy ñetti yoon daldi wëlbatiku wax ne yéen mbokk yi ni ngeen ma wattu ci sama taalibe yi ndax man taalibe yi dong laa am siiw na. képp ku xam dara ci sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu xam ne kenn jegewu ko ci dara waaye teewul muy sàmm lu bari ndax sunu borom subhaanahu wa taala da ko dénk ñëpp yàlla nañu nekk ay taalibeem di ay mbokkam ca la muy jàppee mbokk wallahu aalam. ñu ñëw ci tomb fanweer bi sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na ndaw lu ne mucc ak jub la war di sàkku fu mu toll mucc des na ko sàkkoo ci juróom jub dees na ko sàkkoo ci juróom mucc warmaal lu mat a warmaal ku mat a warmaal lu ñu ne baax na nga def ko lu ñu ne bon na nga bàyyi ko tey ñaan yàlla musal la jub bul tooñ mukk bul fayu ak tooñ bul xëccoo te lu ñu ne jum na nga nekk ca tey ñaan yàlla jubal la siiw na. fi mu ne sunu borom subhaanahu wa taala mi tilawul dara mbir mu ne am na lu mu ca def ba tax mbir mu ne daanaka sunu borom ma nga ca boo ca jëmalee lu dul noona nag day mel ne ci yàlla sunu borom nga koy jëmale wallahu aalam. ñu ñëw ci tomb fanweer bi ak benn am na ku mas a toog ci wetuk sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu am lu muy jàng wax aoudu billahi min ashaytaani rajim sëriñ bi ne ko loolu musalu la ci mu waxaat ko sëriñ bi ne ko loolu musalu la ci mu waxaat ko sëriñ bi ne ko musalu la ci saytaane daa géntal dëkkum ndigal sanc dëkkub tere boo bëggee mucc ci moom da ngay wuuteeg moom jóge dëkkub tere sanc dëkkum ndigal soo ko defee da nga mucc ci moom siiw na. sëriñ bi daa mel ne da ko bëgg a xamal ne booy sàkku dara da nga cay def dara waaye boo naan may ma te doo liggéey day mel ne li ngay ñaan
bëggoo ci am lu bari waaye teewul mu digle ñuy muslu ci saytaane xuuzu bi rabbikum min al-la'iini fallahu xayru xaafisin mu'iini wallahu aalam. ñëw ci tomb fanweereel bi ak ñaar sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas naa wax sëriñ Masamba jàngkat yi dama bëggoon ñu jàng ci fajar ndax borom jàng yi daa bëgg déglu ci fajar daa di génne fukki dërëm ak ñaar yu nekk ci ak takkun te mooy mbuus xëy na jox ko ne ko nañ leen ci wutal ay mbubb sedd sëriñ Masamba radiyallahu taala anhu ne ko dama bëggoon lii des fi te nga bàyyi ma wutal leen ko sëriñ bi ne ko waaw waaye dama bëgg bu ëllëgee buñ leen di fay ma sëriñ Masamba ba mu leen jëndee da caayam képp ba ñu jàngee ca fajar ba noppi sëriñ bi da leen a woo jox leen cerey ceeb ndawalu ganaar nekk ca kaw ak yeneen ne leen barkeeloo leen lii ba ñu jugee bay dem mu ne leen gis ngeen xóot soosu ci nekk rasulullahi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama moo ci tegoon loxoom dama bëgg ngeen xam na ngeen koy jëfandikoo ba ñu noppee ñëw ne ko dañuy sant ndax lii yow rek yaa ñu ko mën a defal mu ne leen ana nu ngeen koy bëgg a sante ñu ne ko xanaa di jàng sa xasiida yi sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu ne leen bismillah laa ilaha illa allah muhammadun rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallama ñu tàmbali lillahi rabbi alladi qad jaadali bi huda kulli xadiman liman taqdimuhu huhida ba yegsi ci allahu rabbun jalilun malikun ahadun barrun latifun karimun lam yazal samada mu mel ne ku tàggoog sagom dindi kaala gi ñëw ba ci ñoom mu ne leen baamu leen ko ñu baamu ko mu waxaat leen baamu leen ko ñu baamu ko ba muy juróom-ñeenti yoon mu dugg ca biir génne bitéelu sikki bu mag boo xam ne sëriñ Isaa Jenn radiyallahu taala anhu moo ko joxoon bam ko koy jox sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaara lahu waxoon na ko Isaa kun sikki am na bitéel bu toll nii mu ne ko déedéet Mbàkke waaye dama daan jënd di ci def ba mu toll noonu di leen ko sotti bu baax ba mu jeex mu sànni bitéel ba sëriñ Masamba radiyallahu taala anhu far ko ba ñu àggalee mu ne leen kaay leen noppalu ba ñu ñëwee mu ne leen liggéey boobu ma leen doon defloo xam ngeen nu mu demee ñu ne ko déedéet Mbàkke bëgg gi ak ndigal li rek moo ñu ci bàyyi sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaara lahu ne leen loolu doy na waar di ndax xam ngeen janaaw ñu ne ko waaw sëriñ bi ne leen ndax xam ngeen laafiya ñu ne ko waaw sëriñ bi ne leen ndax xam ngeen dunqyaa ñu ne ko waaw sëriñ bi ne leen ndax bokk nañ ay tur ñu ne ko déedéet sëriñ bi ne leen ndax bokk nañ ay tur ñu ne ko déedéet sëriñ bi ne leen ndax tàggoon nañu ñu ne ko déedéet sëriñ bi ne leen noonu la demee man mii ko wax may njanaaw li yéen ñi koy jàng yéenay laafi ñi koy déglu ñooy dunq yi sax leen ci loolu yi fu ñu jëm ànd te ngeen seede ne loolu yi ngeen di wax fu ngeen koy waxeeti rek maa ngi ci seen biir donte ca ñag bala ku ñëw fekk ma fa siiw na alhamdulillahi rabbil alamin ala xadimi xayril alamin waxtaan waa ngi noonu fees dell ak ay njariñ yoo xam ne xalima lottu na ci bind leen dale ko ci jëfin yi ak waxin yi xool leen bu baax sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu ci ni mu bëggee yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam dellu xool sëriñ Masamba radiyallahu taala anhu ca taalibe ga naka noonu sëriñ Isa radiyallahu taala anhu ca xarala ga ca bitéel ba walhamdulillah ñu ñëw ci fanweereel bi ak ñett am na ñaari tiijaan yu mas a ñëw ci sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu fekk ko njaareem ba ñu nuyoog moom ne ko alxaaji Malick Si moo ñu yónni woon waaye daa wax ne nañu fi jaar siyaar la door a jàll sëriñ bi bég ci loolu kenn ka ne ko daan naa muslu dund ba faatu te gisuma la sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu ne ko bu amoon dana ma naqari lool daa di wax ne nañ woo Mahmoud Fall buuna bi mu ñëwee sëriñ bi ne ko jàngal min al lawxil mahfuz ba mu jeexee sëriñ bi ne xam ngeen sama wax ji lu tax mu wuuteeg wax yépp ñu ne ko déedéet sëriñ bi ne sunu borom képp ku wax jëm ci moom day woo ñeent noonu yi dina shahdu bakkan seytaane bànneex àdduna ne leen waxee ngi noonu yi joo xam ne ci man la jëm ku nekk na xool lu mu ci moom mu jël ko ku nekk daa di ñëw xool la mu ca am jël ko buñ jëlee ba noppi dana des
buñ jëlee ba noppi dana des sax waaye sunu borom dadul jël aw des su ko defee mu delloo ko ka ko wax man nag bi ma waxee jëme ko ci sunu borom daa woo ñeent noon yooyu ne leen xool leen wax jooju lu ngeen ci am bi ñu xoolee xool kenn ku ne amoo ci dara nga bàyyi mu nangul ma lépp looloo tax samay wax wuuteeg wax yépp siiw na loolu itam moo tax ay mbindam di yëngal aras di soppi malaaka yi ak képp ku baax loolu itam moo tax sunu borom subhanahu wa taala gën a sopp ay mbindam ci lépp wallahu aalam ñu ñëw ci tombub fanweer bi ak ñeent am na ca waa barsàq yi koo xam ne daa mësa ñëw ci sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu ne ko dama gént gu doy waar sëriñ bi ne ko bismillah mu ne ko dama gént ñu ànd ak yow di mbooloo mu bari di dem ba dugg ci ak lëndëm gu tar ba kenn gisatul sa morom nes tuuti ñu génn lëndëm ga ma gis ñu tuuti topp la sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu ne ko loolu firi na boppam dama jug di dem am ñu ma topp àdduna itam topp ma am ñu ma toppi àdduna ku leen gis jàpp ne man lañu topp te fekk àdduna lañu topp ñooñu nag fu àdduna yam fa la ñuy yam siiw na yàlla nañu sunu borom subhanahu wa taala musal ci topp sëñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu ngir daray àdduna lépp lu dul yàlla sunu borom subhanahu wa taala nag àdduna la wala xiyaasu billah ñu ñëw ci tombub fanweer bi ak juróom sëriñ daam abdurrahman mas naa bëgg a siyaar si sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu dégg ñu ne sëriñ bi daa fatu te mënta ñàkk a giseeg sëriñ bi te mënu faa yàgg xelam yee ko ci mu ànd ak ab jàngkatub xasiida bu nekkoon fi moom ba gumba nga xam ne da koo judduwaale waaye li mu xam lépp moo ko daan sax bi ñu agsee ci njaareem ci kër gi mu ne ko tàmbalil ba mu tàmbalee jàng sëriñ bi di yëngu di ñëw bi mu agsee ne ana ngóor si doon jàng sëñ daam randu si ne ko ñoo ànd xamal ko ne ko daa gumba ba li mu ci xam lépp maa ko sax sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaar lahu ne ko ndax xam nga abdullahi ibnu ummi maktum radiyallahu taala anhu mu dem banaan xam naa ko sëriñ daam ne ko nel xëmma ko mu ne ko xëmma ko sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu ne ko moom lii la dal da koo daloon waaye dem na ba yegg ci diggam ak boroomam naan in yaaxuzillaahu min aynayya nuurahuma fa fii lisaani wa qalbi minhuma nuuru bu leen jàpp ne sama leeru ñaari bët yi sunu borom da koo dindi sànni déedéet benn bi da koo def ci sama làmmiñ ba ca des ci sama xol foofii mu yeggoon ci diggam ak boroomam bay wax loolu mënta maase gën la ñaari yoon mënu laa gën waay gën la jamono siiw na sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaara lahu mel na ne bu ñu selloo danañu xam ne bokk na ci li ñu xam mu ko daan gaaw a soppi jàng xasiida yi bu loolu jàllee itam ñun ñii di ay murit waxtu wu ne war nañuy jàng ay teggin ci waxinu taalibe yi gis nga booy wax ak sa kilifa loo xam-xam dangaa war a mel ne ku xamul dara ñu ñëw ci tomb fanweer ak juróom benn am na ku sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu masalaaj ana diw mu ne ko deena sëriñ bi ne ko ni nga koy tàggee gën a metti siiw na booba fekk na fa sëriñ Bay Jaxate mu woo ko ba mu ñëw mu ne ko kii daa am nu ñuy waxee ak moom boo ko waxee lu naqari du la laajaat boo ko fenee mu génn ci yow kon danañ mën a jàng lu bari ci jëfiin yi ak waxiin yi wallaahu aalam ñu ñëw ci tombub fanweereel bi ak juróom ñaar sëriñ Xamsatu Jaxate radiyallahu taala anhu mas nay ñëw ci sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaara lahu mu ne ko gisoo ki ñu la tudde mu ne ko déedéet sëriñ bi ne ko léegi la génn da ngeen a nuroo lool baaraam bu dagg bi moo leen wuutale te xam naa ca xare ba la ko dale fa muy yéemoo sëriñ bi ne ko may nañ la dara jaam siiw na nee nañu laata muy génn àdduna baaraamam booba dagg na ngir barkeelu waxi sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaara lahu ñu ñëw ci tomb fanweer bi ak juróom ñett sëriñ Mbay Jaxate radiyallahu taala anhu mas nay toog ci sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu fekk sëriñ bi di bëgg a jug mu jàpp ci lëfu mbubbam ne ko dama laa soxla ci loo xam ne man ak yow ak sa xarit ba rekk laa bëgg ñu fekke ko sëriñ bi ànd ak moom ba ca ak kees mu toog ne ko fii man ak yow ak kooka nga doon wax rekk ñoo fi nekk mu daal di wax soxlaam sëriñ bi àndaat ak moom ba ca mbooloo ma mu ne ko waxaat ko mu baamu ko sëriñ bi wax ne séedal leen ne jéggal naa ko la wëy ak lii ñëw ak li teew te bis ni ki tey bu ma kenn waxati ci moom dara siiw na xam naa lu mel ne ay wax la doonoon yu dox diggam ak sëriñ bi
te sëriñ bi moo war a yër ñëpp donte xam na lépp ku nekk ak na mu lay jubale ca la mu tànn ci tànnuk sunu borom wallaahu aalamu. ñu ñëw ci tombuk fanweer bi ak juróom-ñeent sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaaralahu mas naa am kilifa gu koy wax ne ka nga ma booleeloon ba ngay dem ci géej gi dama waxul dara. sëriñ bi wax ne nañ ko woo mu ñëw. ba mu ñëwee sëriñ bi wax kooka waxal la nga waxoon mu wax ko. loolu mooy gàttal gi siiw na. li ñuy jànge waxtu wu ne ci jëfiinu sëriñ bi ak i waxinam mooy ragal yàlla sunu borom subhaanahu wa taala. ndax ragal yàlla subhaanahu wa taala bu ñu koy wax mooy bàyyi loo xam ne dara nekku ca ngir ragal loo xam ne dara da cee nekk. sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaaralahu xam ne jëw mooy tudd ku fi nekkul mu far ku fi nekkul donte la muy wax ci moom lu jub la du ko def ngir wattu tere sunu borom subhaanahu wa taala. ñu ñëw ci net tombub ñeen fukkeel bi sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaaralahu nee nañu bi sëriñ Abdul Ahad ganee àdduna bég na ca lool. nee na itam sunu borom moo ko diggoon bi muy nekk ci géej gi. nee na itam sayiduna Isa alayhi salaam tull ko ci waqu tànk. am nañu wax ne daa wax ne gan gi daa ëndaale darajey sayiduna Isa alayhi salaam. loolu mooy gàttal gi siiw na. bari na lool nu ñuy nettalee lii bari na lool ñu koy nettali waaye li may leeral ci wax yooyu mooy wér na ne sayidina Isa alayhi salaam faatuutu woon bi muy génn àdduna. sunu borom subhaanahu wa taala moo ko yëkkati. wér na ne itam ku war a delsi ci àdduna la woon. wa innahu la ilmun lissaati sadaqallahu alazim. wér na ne itam bu ñëwaatee du doon ab yonent buy ami téere na mu ko amee woon bu njëkk. ndax walakin rasulallahi wa xaatiman nabiin. kon li ci war a des mooy mbirum sëriñ Abdul Ahad. yàlla na yàlla dolli leeram fa mu nekk. loolu faaw man ki ma ci mën a waxal mooy ku gëm sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaaralahu képp moom mi wax wali yëhëb kaw nii ka kulli mursali wajal xuruufi ka fi'aali rusuli. te xam naa ne sayiduna Isa alayhi salaam faneen fu mu mënoon a feeñ itam du jëriñ xeetu yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam lu toll ne li leen sëriñ Abdul Ahad jëriñ. wallahu ala ma naqul wakil. subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. kon jataay texe xaajum ñaareel bi foofu la yem.